yaani moom laa. asalaamaaleykum maa ngi leen di ziyaare bu baax a baax moo gars yi sama compte bi dama bëgg ngeen abonné ngeen yéegal ko ba 1 million ndax ku meree woon feneen boo ñëwee fii di nga kontaan murid yi bëgg nañ sëriñ bi bëggeel goo xam ni buñ déggee kuy wax ci sëriñ bi safaan rek da leen di naqari goo xam ni maanaam dañ koy bëgg a faj te duñ ko mën a faj waaye ku dugg fii sama compte bii di nga kontaan de ndax wallaahi di ngeen fi gis dëggi lan mooy dëggi murid lan mooy dëggi yoonu sëriñ Touba dëggi sunna ak dëggi bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii ngeen koy gisee waaye doo leen fi gis benn safaan léegi balaa maa ñëw ci loolu dafa am benn mbir boo xam ni faaw ma wan leen ko ngeen xool maanaam tappale yi moom faaw mu génn Oustaz Omar Sall daf ni sant mbindeef maanaam sant mbindeef ni loolu ba xam xel nangu na ko maanaam nit kuy sant nit li ko yàlla defal xam Serigne Touba moom li ko yàlla defal ñëpp xam nañ ko waaw li ko yàlla defal ñëpp teg nañ ci seen i bët léegi ñu war koo sant léegi murid nag dañ naan jërëjëfi Serigne Touba di sant Serigne Touba Oustaz Omar Sall nag loolu daf koo jaaxal loolu àndu ci léegi dañuy déglu Oustaz Omar Sall ba noppi mu ñëwaat ak yéen. ndax jaadu na ci ku am xel ñor muy sant bindeef ci lu ko yàlla defal sant bindeef ci lu ko yàlla defal. déglu ngeen ko ci biir xutbaam nee na ba xam xel nangu na loolu maanaam di sant nit ci lu ko yàlla defal maanaam doomu aadama ci lu ko yàlla defal dégg ngeen ko maanaam damay bëgg muy leer rek léegi ginnaaw ba moom moo bañoon fee sant maanaam sant Serigne Touba ci li ko yàlla defal moo ko bañoon fee Omar Sall dañ ko déglu fii moom. kon président encore une fois ñu ngi lay sant di la ñaanal li nga jiite yal na yàlla may la ci ndam li nga jiite yal na yàlla defal la ci tawfiq yal na ci jullit ñeeg ñi dul jullit ñëpp gis seen bopp loolu wax dëgg yàlla ñu ngi koy wax ci sant la ndax tey premier kilifa ci Sénégal yow la yàlla la tànn moo xam li tax mu tànn la loolu nag bu la ko yàlla defalee ku nekk jullit nekk góor da nga koy nangu defe naa oustaz loolu laa ciy am incha allah. léegi nag yow mi seetaan vidéo bi nan ngay jàngatee mbir mi parce que ki bañoon sant fee sëriñ bi moom mooy sant Macky Sall président Macky Sall la doon sant nii de waaw nee na yàlla moo ko fi teg comme moom li mu am yàllaa ko jox yàlla mi ko fi teg moom lay sant ah kon de xamatuma ci dara moom dëgg yàlla war ñu leeralal ma lan mooy sant boobu ma xam parce que jërëjëf Serigne Touba gi muy bañ moom mu ngi koy def président Macky Sall kon baax na kon jërë ngeen jëf. La ilaha illa Allah, yaani moom laa.